li ngeen di gis nag ab fonce la fonce la boo xam ne daa newoon ci buntu kër gii léegi Baye Fall bi ñu ñëwee gis ngeen ko ñu gas fonce bi ba mu kii ñu éliminer ko waaw mu nekk liggéey bu am solo xaaral ñu wan leen fonce bi fi mu nekkoon ba tey lii liggéeyu Baye Fall la gis ngeen fonce bi mu nekk lu am solo daa newoon ci buntu kër bi macha allah gis nga noonu la ñuy def même loo xamante ni si territoire la sax dañ koy toj macha allah. lii fonce bi la fonce bi ne woon ci bunt bi gis ngeen ko nii gis ngeen ko lii lépp ci fonce bi la woon gis ngeen ko macha allah 4 francs baa nga ne la di dem ginnaaw ko bi mu ko màbbee ba pare ndox mi ngeen di gis ci fonce bi la ne woon waaw ñoom daal lu dépassé kër rek ñu dindi cey Baye Fall